salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube kenn la xamul seen mbokk Mor Sall moo leen nuyuwaat baax di wax ne ñu ngi fi ci ba tey ci yoonu géej gi tey ñu nekk ci safar ñu war a àggale fi Serigne Touba tolloo duggee ci saxaar gi ngir war a dem fa la ñuy tuddee Ndar ndax ginnaaw ba ñu jullee tàkkusaan ba pare ci 20 safar gi ci la Serigne Touba dugg ci saxaar ngir war a dem Ndar ndax Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na wa ba'da ma salayna al asra daxal naa fi safinatil barri ila Ndar summa wasal na li Ndar xobayla al ghurub kon la njëkk timis di jot ci 20 safar ci la Serigne Touba àgg fa la ñuy wax Ndar ndax nafaali xayrillahu qablu fi Ndar bi ahli badrin usulil kadri maanaam Serigne Touba kon mi ngi àgg Ndar foofu ndax Baye Moussa Ka way na ko ci olofal ba tey ndax nee na fa la jullee keroog salaatul asri ànd safinati bi xayri usri ba mu sëlmalee la tàbbi gaal ga jëm Ndar di sama ne ab jant ba weeru Badar gaal ga di daw machine ba far di sàbbaal subhanahu bambaay bu ramil ahwaal subhaana man fi lbarri wal bahri maa ajral jawaari wa kullun jamaa subhaana man lii jaale bi safina fi xidmati li saaxibil madina subhaana man yuliju fil nahaar al layla wal israar fi ijhaar nee na keroog la Cheikh Bamba fanaani Ndar géej duusiyee jalaañoo cib dënam bambaay géej ila nabiyi wajjahtu xablu fi Ndar maa qad kafaani al idaakal kadar nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam daal di wax la muy nar fasbir kama sabara ulul azmi lañ fa xaatabante bambaay mbër mi kon mi ngi àgg Ndar lu ñuy waaj a julli timis moom Cheikh Ahmadou Bamba ci 20 safar bi waaye nag am na ca Ndar ab diir sax na fa ab diir moom Cheikh Ahmadou Bamba ndax ku ne xam na ni moom li nekkan bëgg-bëgg mooy dem Ndar ngir dajeek borom Ndar ndax boobu fekk na borom Ndar mi ngi noppaloo ci gaañ di génn ci gaañ di rey ci gaañ ngir boobu la nekkan bëgg-bëgg mooy fexe ba lislaam daanu fexe ba lislaam ndërmeel moom tubaab bi Serigne Touba nag jug taxaw engagé wu ngir mooy sauver l'islam ndax waxal naa la ko ni la sababu xaybati anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawli le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam à demeure kon loolu rek moo taxal mu bëgg a daje ji ak borom Ndar waaye nag bi mu départ 18 safar 20 safar lay doog a daje ak moom fa la ñuy wax Ndar waaye bi mu àggee ku ne gis na ni lam fa fekk borom Ndar di ko def mooy borom Ndar moom daf doon weddi yàlla rek di bàkku naa ana mudabbirul umur ana mudabbirul umur ana mudabbirul umur naan maa yàlla maa yor mbiri waaye ku ne gis na ni Serigne Touba taxawee def engagement jël ko weddi ko ni ko li nga wax lu dëgg ndax bu njàngee xadis rasulullah day wax ni afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaani jaahil nee na jihaad bi gën ci jihaad yi mooy baatu dëgg boo wax buur bu bew Serigne Touba loola defanteeg borom Ndar ndax bi borom Ndar toogee di weddi moom dafa ñëw rek jëlee fa loola ngir mën a dundal lislaam tubaab bi nag mujj nañ xam ni kooku mooy nekk bañkat bi ñu téye fa ab diir téye na ko fa ay fan ca Ndar waaye nag foofu ci lañ dajale nag 84 marabu yi ngir bëgg leen a def loolu lañ bëgg mooy weddi yàlla ci la ñeentu njëkk ñëw bi ñëwee kenn ku ci nekk ñettu njëkk ñi lislaam jaral na leen ñu joxe seeni bakkan biñ ñëwee sañeen yàlla alquran wax yàlla rasulullahi ndawul yàlla ñu dugal leen ci kaafu gaynde ga am fu mu jaar ak ñoom la Serigne Touba nag jëlee engagement nee na xam naa ne su ma toogee ba sama part ñëw ñëpp dinañ jeex moo tax Serigne Touba ñëw signé qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad daal di sauver l'islam bi loolu jàllee tubaab bi téegu fa ab diir nag ndax wa makistu baqiyata safari kullaha 10 ayyam summa shahru rabiul awwal ila al yawmil akhir minhu maanaam nee na ginnaaw bi loolu amee Serigne Touba sax na fa Ndar la desan ca weeru safar wa yëpp fukki fan yi desan ak weeru gàmmu yëpp dafa faa nekk ba bis bu mujj ci weeru gàmmu ñu doog koo jël moom Serigne Touba ngir di ko yóbbu Dakar kon Serigne Touba kon Ndar am na fa ab diir ndax toog na fa ab diir ngir ñoom ñoo ko fa téewoon ngir bëggan koo defloo loolu ñuy defloo gaañ muy weddi googu ñu bëgg na weddiloo gaañ ndax Baye Moussa Ka way na ko sax na fa Ndar weeru diggeek aw gàmmu ba mu xëyee la daal di xëy di ram waaye bi ñu ko fa téye ab diir nag ci lañ dem ba xam ni kon faaw ñu génne ko moom ba tey Cheikh Ahmadou Bamba fële ca Ndar ndax mitit bu nekk dañ na ko fa ndax wax na ko fa wa makasu maal la dal jazirati bi shiddatin wa ruqaba kasira mooy sax naa foofu ci Ndar ci il boobu coono bu nekk Serigne Touba def nañ ko fa ci ay tartar ak i mitit waaye ba tey weddiwul kon ñu xam ni kii faaw ñu wut yeneen pexe ci leen ko jëlee nag ngir war koo yóbbu fa la ñuy tuddee Ndakaaru ndax wa kaana yawmal xamis wa fi hadihi muddati atmamtu nazma asmaa ahli badri
ci diggante boobu nag ci njàmbaaram fexe na ba téere boobu mu doon way muy asmaa ahlu badrin fexe na ba yeggale ko fa muy téere bu yéeme muy xasida bu yéeme loolu nga xam Sëriñ Tuubaa way na ko ci diggante ba ndax mi ngi ko waye ci foofu ci diggante boobu mu dese woon nekk woon Ndar waaye ci alxames ci nag ci lañ ko Sëriñ Tuubaa ci lañ ko jëlee nag dóolu ko ci saxaar ngir fas yéene koo yóbbu fële ca Ndar fële ca Ndakaaru te booba fekk na sëriñ bi booba mi ngi yendoo woor wala ma kaana zalika al yawmu rakiba min Ndar wa huwa saa'imun Cheikh Mouhamed Lamine Diop dëggal na wax jooju nee na bi Sëriñ Tuubaa di jógee Ndar dem Ndakaaru nee na keroog dafa woor tubaab bi jël Sëriñ Tuubaa teg ko ci saxaar mu taxawee Ndar ba Ndakaaru waaye Cheikh Amadou Bamba mitit yaag coono ya yemu ca waaye tubaab bi dugal ko sax fa mi dugal nit ña daf kaa jël dugal ko fa mi dugal bagage fa la ko dugal keroog jël Sëriñ Tuubaa ba tey boole kook ay soldat ni leen kii prisonnier la bis bu toogee rek na ngeen tiire mu faatu Sëriñ Tuubaa kon dafa taxawee kon Ndar ba Ndakaaru mu Cheikh Amadou Bamba waaye la muy métti la muy tar ba mu àggee Ndakaaru li mu njëkk a xalaat Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na daal ni ak a neexoon maam fa ma dogal sama koor gi waaye ak a neexoon maam fa ma mën a julee sama waxtu borom yi ndax fa unzila fii baadi duur wa tafiqa yatahayya li sharaab wal futuur wa salawaat waaye nag bi mu waxee ni ak a neexoon maam fa ma dogal sama koor gi ak fu ma mën a julee sama waxtu borom yi fa ida huwa bi rasulin yatlubuhu fa qaama wa saara maahu fantalaqa ila baytin yustaazu minhu shadidu zulma wal xaraawat wa nasi falam nee na bi mu waxee loolu benn waxambaane moo ñëw ni ko Mbàkke néeg bi néeg bu neex a jaamu yàlla la ndeke néeg ba day néeg boo xam nañ koo waajam ngir jëmi Sëriñ Tuubaa képp tax néeg boo xam ne tilim na salte na def nañ fay lu nekk luy gaañe ay rab ay pont ay pusa waaye keroog bi nga xamante ni Cheikh Amadou Bamba jël na ab tànkam teg ko ci buntu boobu nee na keroog rab bi dafa sar ba génn ci biti waaye Sëriñ Tuubaa dafa njëkkaandi teg tànku càmmoñ bi nee na keroog yéexaloo may tànku càmmoñ bi mu fay nekk métti na lool tar na lool waaye Cheikh Mouhamed Lamine Diop waaye na ba tey nee na xaala wa bittu uxi laylati bi zahra wa tey nee na Sëriñ Tuubaa nee na du fanaan naa ci néeg boobu di waaye jàng naa fa baqaraat ak Aali Imraan wa fa mana'taani mina naarayni wal aarayni watbi'uhumaa bi salaati ala maxdumi xayri xalqi fansharaxa sadran watmanallahu wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ne lay métti daal sama xol raful néewul métti na néewul tar na néewul yàgg na néewul métti na néewul tar na néewul yàgg na muy néeg bu métti loolu Sëñ Tuubaa dafa ab diir bu yàgg ndax boo xoolee olofal bi ba tey Sëñ Musaa Ka dafa faa way wu yéeme sax ndax métit ya fa Sëriñ Tuubaa dund ak coono ya ak lépp loo xam ni Sëriñ Tuubaa dañ na ko fa nga xam ni keroog la muy métti la muy tar Sëriñ Tuubaa dafa doon na fa dundal waxtu boromam ndax Baye Musaa Ka nee na bisub keroog lañ ko fi bisub say Baye Musaa Ka nee na bi daal di koy jëlax mu jëm Dakaaru ci alxames ja noonu ya dollee waaru bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa biile woolu cim taax wan ko asiiru naa ko yaa may seere damay liggéey léema de si jéeri yow man xiyaam maay ramu ahlu barin moo tax damay ramu ji ahlu bahrin te fekk ba may del si doo foo faatu danaa la fekkaat Ndar di lay aayaat bisub keroog lañ ko dugal gaalu jéeri mu jëm Dakar Bamba naa mu jéeri allamani rahman fi safina bi annani xadimu zil madina mu ni fii laylatil jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naa ko làmbal mu làmb daj ay gobar ak rabb mu tëj ko foofa dem mu des fa ak rabb bu daal di jublu xibla daal di kàbbar nee na keroog mënta su jot ngir tartar ya jàng fa saaru baqara ak Aali Imraan jibrilu tijji néeg ba lil quraan am na fa yaari guddi lekkul naanu lu ca leer yàlla kon ko néem nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulillahi bu day ko loolu des ko xam billaahi ku weddi lii laajal Sëriñ Mor Penda moo fekke waxtaan wa keroog moo Penda nee na keroog la muy rëy nee nga keroog Jibril Mikaayil kaza Israafil Asraafil ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasaraan ci xeeti alkarima ak niiraani lii taxan Sëriñ Bamba waaye wewe naa ida zakartu afawtu ani a'daay tural wajhi man naan lii moo taxan Sëriñ Tuubaa ni jéggal naan noonu yëpp nga xam ne day wax ni bu ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru ak coono ak tatare du ma bëgg lu sural jihaar waaye Rasulullah moo ma toogal ndax ñi dañ lay taateel
kon biñ tàmbalee ba tey yéen waa chaîne YouTube Ahmadou kon ñi ngi woon ci diggante bi nga xam ne Serigne Touba mi ngi nekkoon fii ci Sénégal génnagul kon bu soobee yàlla suba bu ñu dalee ci set safar gi dañuy wax kon diggante bi Serigne Touba war a duggee ci bato bi nag ngir war a wuti ci île yi mooy ay Gabon Conakry gi ci tool kon liñ jot a wax lépp kon mën ngaa jàpp ni Serigne Touba loolu lépp mi ngi ko jaaree ci biir Sénégal gi mooy diggante Mbacke Bari Jeewal Kokki Louga ak Ndar bi mu fa amee ab diir mooy mu am fa lu mat fanweeri fan ak nangam ak ñeent fi fan ak nangam war a ñëw Ndakaaru am fa ay ci ñaari guddi ya ca samedi ja nag ci suba bu soobee yaa ca yéen tàmbale ci la Serigne Touba war a jógee fii ñuy wax Sénégal nag ngir war a dem Conakry kon ñu ngi jéglu baax a baax di mën foofu kàddu yi bu subaa ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah